Hello, what's up guys? It's Fast English in Wolof again, Anglais bu gaaw ci Wolof. So today guys, suñu leçon bés bi dañ leen di jox ñeenti proverbe, ñeenti code yu neex yoo xam ne mën nañ see jànge lu bëri si suñu àdduna. Alright, bi si njëkk mooy don't bite the hand that feeds you. Don't bite the hand that feeds you. Maanaam bul matt loxo bi nga xam ne moo lay leel. Loxo bi lay jox lekk bul ko di mat. Kon loolu waxi anglais la waaye anglais loolu su ko waxee lu mu si jublu maanaam nit ki nga xam ne moo lay jox lekk maanaam moo la yor di la jox lekk di la fayal sa dund ak lépp comme say waajur ak yooyu noonu bu leen di critiquer bu leen di sànni xeer bu leen di doyadal. Right, moo tax anglais mu ne don't bite the hand that feeds you. All right, okay, the next one bi si tege guys mooy you reap what you sow. You reap what you sow. You reap what you sow mooy li nga ji moom ngay góob. Li nga ji moom ngay góob. All right, loolu nag li ñu si jublu maanaam nit ki li nga yéene wala boog li nga def moo xam mu baax la wala lu bon la conséquence par la force di nga ko gis. Right, maanaam su fekkee ne da ngaa def lu baax rek ngay am waaye su fekkee da ngaa def safaan ba tamit waaw safaan ba rek ngay am. moo tax anglais ne you reap what you sow. Li nga ji moom ngay góob. Okay, don't put off until tomorrow what you can do today. Don't put off until tomorrow what you can do today. Anglais nee na li nga mën a def tey bul xaar ba suba. Maam li nga mën a def tey jii nii si waxtu bu teew nii bul xaar ba suba nga koy soog a def. All right, kon tey su fekkee ne da nga am occasion def dara bul xaar ba suba def ko tey rek ndaxte suba kenn xamul. moo tax anglais mu ne don't put off until tomorrow what you can do today. All right guys, bi si mujj anglais nee na all good things come to those who wait. All good things come to those who wait. Anglais nee na lépp lu baax daal day ñëw ci kii xaar. maanaam nit ki nga xam ne nangoo naa xaar nangoo naa muñ lépp lu baax day ñëw ci moom. kon muñ ak xaar ak teey bañ a yàkkamti lépp lu baax lépp incha allah da nga sa jot. moo tax anglais ne all good things lépp lu baax lépp ñu ne ko mu ne come to those who wait day ñëw ci ku nangoo xaar. kon guys loolu moo nekkoon code yi de leen woy di like di abonné di partager te aussi tamit di commenter. Peace.